mbokki Sénégal mbokki amateur yi waaye doon lu mu dëgër Makan Mbengue le digne fils de Gaston Mbengue moo ànd ak waa Gaston production le 29 juin ci arène nationale ndaw lu rëy ndaw lu neex ndax lu musul am la Makan Mbengue def xam ngeen yaawu jaal mi saf xorom lool te saf réew mi moom la Makan Mbengue jël daal di koy boole ak Songotine le japonais lii nag Sénégal Japon bu sotti waaye mbokk yi ci bés boobu Boy Dakar le baron dina fa jàkkaarloo ak Garo Gar ragal lu dem gaar mukk Boy Jaxaw menn mi dina fa jàkkaarloo ak Fils de Kati waaye mbokk yi ci bés boobu le 3e journée clafu Gaston production ci atum 2024-2025 Mamor bu Fass moo fay jàkkaarloo ak Bébé Tall Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Sey Jamba ñaq jariñu ak T-Max ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo waaye mbokk yi dara du combat Petit Niang ak Bébé Gouy laa ilaha illallah njar ndéem la daj dëpp baa ngi nii nag grand combat bi réew mi yëpp doon xaar ci diggante ama neex bu tëngee ci ama neex mi nga xam ne ndaw yu bari moo leen freiné ci seen début carrière moo fa war a jàkkaarloo ak l'enfant chéri de Guédiawaye ñaa bu ndaw xale bi nga xam ne heure bu Guédiawaye soxlaa mu taxaw jox leen ko cey bii combat bu doy waar tëngee ci ak Guédiawaye musul yomb te du musa yomb waaye mbokk yi ci bés boobu entrée supporter Gaston production ne 3000 francs annexe loge 10 000 francs loge officielle 30 000 francs lamb ji nag en live la pay-per-view ci seen affiche.com pour waa Sénégal 3000 francs pour waa diaspora 7,99 euros sponsor leader Makan ni 1xBet numéro 1 du paris sportif les Alib chocolat Delia King Boisson dibiteri Uba restaurant Lukalo kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu bu ko kenn tardé le 29 juin ci arène nationale ñu ànd ci ak Gaston production borom Yoff lépp la borom Yoff borom jàmmalaay mu ngi noonu ndeysaan yi fu mu yónni ndox ndeysaan ñu ngi dafay mbir ci préparateur bi ci Sa Thiès yi nee du ànd ak mbër esaat muy daanu ndeysaan te noo ngi noonu ndeysaan mu ngi roose fii rek en tout cas mu ngi def li nga xamante ni mu ngi def yëngu fi lébu waaw lébu bi ñore ndox wàcc na ndax ci géej gi lañ dëkk borom Yoff ak aéroport ndeysaan mu ngi noonu parce que fi moom tooy xepp moom Ousseynou tooyal na ko de Cheikh Ousseynou la jantal mara borom Yoff Ousseynou ndeysaan
mbokki Sénégal mbokki amateur yi waaye doon lu mu dëgër Makan Mbeng le digne fils de Gaston Mbeng moo ànd ak waa Gaston production le 29 juin ci arène nationale ndaw lu rëy ndaw lu neex ndax lu musul am la Makan Mbeng def xam ngeen yaawu jaal mi saf xorom lool te saf réew mi moom la Makan Mbeng jël daal di koy boole ak Songotin le japonais lii nag Sénégal Japon bu sotti waaye mbokk yi ci bés boobu Boy Dakar le baron dina fa jàkkaarloo ak gaaroo gaar ragal lu dem gaar mu Boy Jaxaw menn mi dina fa jàkkaarloo ak fils de Kati waaye mbokk yi ci bés boobu le 3e journée clafu Gaston production ci atum 2024-2025 Mam Mor bu Faas moo fay jàkkaarloo ak Bébé Tall Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Sey Jàmba ñaq jariñu ak T-Max ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo waaye mbokk yi dara du combat Petit Niang ak Bébé Gouy laa ilaha illallah njar ndéem la daj dëpp baa ngi nii nag grand combat bi réew mi yëpp doon xam ci diggante ama neex bu tëngee ci ama neex mi nga xam ne ndaw yu bare moo leen freiné ci seen début carrière moo fa war a jàkkaarloo ak l'enfant chéri de Guédiawaye ñaa bu ndaw xale bi nga xam ne heure bu Guédiawaye soxlaa mu taxaw jox leen ko cey bii combat bu doy waar tëngee ci ak Guédiawaye musul yomb te du musa yomb waaye mbokk yi ci bés boobu entrée supporter Gaston production ne 3000 francs annexe loge 10 000 francs loge officielle 30 000 francs lamb ji nag en live la pay-per-view ci seen affiche.com pour waa Sénégal 3000 francs pour waa diaspora 7,99 euros sponsor leader Makan ni 1xBet numéro 1 du paris sportif les Alib chocolat Delia King Boisson dibiterie Uba restaurant Lukalo kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu bu ko kenn tardé le 29 juin ci arène nationale ñu ànd ci ak Gaston production